العيب والكف ما ضرب خبزا ولا ذكرا ما قادما قام من عيب شاف الحلم علينا وكف ما ضرب خبزا ولا ذكرا ما قادما عام من عيب ولم يلو سلوى والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما قادما عام من عيب شاف الحلم علينا وكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما قادما عام من عيب ولم يلو والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما قادما عام من عيب شخص العدم علينا وكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما قادما عام من عيب سيدنا محمد والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب شخص العدم علينا والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب سيدنا محمد والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما قادما عام من عيب شخص الحجم علينا والكف ما ضربت أنثى ولا ذكرا ما قادما عام من عيب. السلام عليكم ورحمة الله incha allah ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di jéggalu kàddu yi wax ci sa kanam ndax ñun bu ñu ñëwee ci sa kanam dañuy war a tàllal rek nga ñaanal ñu dem waaye suñuy kilifa ñoo ñu yebal ñu ñëw ci yow ndax ñoom duñu def dara te ñëwuñ ci yow nga ñaan ci ñu doog a tàmbali wala buñ la ko waxee nga jox leen ndigal ne leen def leen wala bàyyi leen loolu ndigal loolu la ñuy jël si fii moo tax ñu ànd ñun ñii ñëpp ñoo ngi ñëw ci turu xalifa bi sëriñ Babacar Sy Mansour ak rakkam sëriñ Maodo Sy Dabakh ak seen rakk seen jëwriñ muy sëriñ Mansour Sy Dabakh ñu ni woon nañ ñëw ci yow indi la carte yi indi la wax la ndigal li ndax sëriñ Mansour Sy Dabakh ci boppam dafay def 12 mois yu nekk mu wut ci benn bis boo xam ni dafay dajale turux yi am ci Sénégal yëpp ku ci nekk la nga xam ni mag ña fa nekkoon lañ fa suuxatoon ak seen tarbiya ñu mën ko waxtaane ci benn bis boobu moo tax ñu jàppoon ko le 13 mai bii di ñëw boo xoolee ci carte yi sax sa tur moo nekk ci kaw ndax ñun yow yaay suñu sëriñ loolu moo fi am la mag ñi defoon ba tey moo fi ne te loolu du dañ bu mukk incha allah te it sa ñaan saa su ne ñun ñoo ngi koy gis di ñaan yàlla yàggal la fi bàyyi la suñu kanam li waral daje bi moo di suñuy maam dañ fi bayoon ay tool yi nag ñu gis ni am na ñuy waaj a ruur tool yi te xam nañ ni du mën a sotti waaye ñu fobuwaat taxawaat beneen taxawaay ñoo ngi ànd ak sëriñ Cheikh Oumar Sy bu sëriñ Maodo moo toog nii ñoo ngi ànd ak sëriñ Moustapha Sy bu Seydou Nourou moom moo toog nii waaw moom moo toog nii Moustapha Sy Seydou Nourou rakku sëriñ Maodo la
waaw waaye dafa jiitu ji moo toog noonu. ñoo ngi ànd ak sëriñ Basirou si bu sëriñ Mansour, ñoo ngi ànd ak sëriñ Habib si bu sëriñ Mansour, ñoo ngi ànd ak sëriñ Khalifa Gaye bii mooy président fédération bi, ñoom ñoo yor liggéey bi. ñoo ngi ànd ak Cheikh Gaye mooy man mi, ñoo ngi ànd ak Mamadou Lo di jarbaat ci kër gi, di taalibe ci kër gi. ñoo ngi ànd ak sëriñ Makhtar Fall di jarbaat ci kër gi, di taalibe ci kër gi. ñoo ngi ànd ak sëriñ Assane Diouf di jarbaat ci kër gi, di taalibe ci kër gi. ñoo ngi ànd ak sëriñ Ibrahima Fall sëriñ Ibrahima Tall di jarbaat ci kër gi, di doom ci kër gi. ñoo ngi ànd ak sëriñ Moustapha Niang di doom ci kër gi, di jarbaat ci kër gi. sëriñ bi ñii nañu àndaloon ñëw teew ci sa kanam. am na ñu jógee woon Tivaouane sax war a ñëw waaye dañoo paan ci autoroute bi moo tax egsi wuñu te bëgguñu woon téye lu yàgg. xam naa ma jox sëriñ Cheikh Omar mu wax kaddu yi ko sëriñ bi yónni ñu jot la ko. bismillah. asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. بعد طلب الإذن من سيادتكم نوجه إليكم أزكى تحياتنا وزياراتنا العطرة إلى حضراتكم السنية مع استمداد من حضراتكم من الفيوضات الربانية كما قال الشاعر غوث البرايا أبو العباس أحمد من معنى أعظم أن يجلى بقرطاسي وأنتم حفيظة هذه القطب الرباني. لذلك نوجه إليكم أزكى تحياتنا من العم الوالد نيابة عنه محمد بن منصور عبد العزيز، وعن الخليفة حسين بابكر محمد بن منصور، وصنوه ورفيق دربه شيخ الحاج مالك عبد العزيز. كلهم يوجه إليكم زياراتهم وتحياتهم العطرة من أذكى واطب فؤاده ما شاء الله، مع تجديد العلاقات وتوطيد العلاقات الربانية التي تربطكم. جئنا بهذه الرفقة المبارك بسيادتكم لطلب الدعاء والبركة في هذه الأمسية الذي سنقوم به في يوم 13 من هذا الشهر الجاري. كل هذا بطلب الإخوة والأحباب لعمنا محمد منصور سي، هو الذين طلبوا منه أن يفعل لهم هذه الحفلة الدينية بمولد النبي صلى الله عليه وسلم، يجتمع في جميع الأحباب. ولكن قال لا بد أن قبل أن نفعل أن يفعل أي خطوة أن نأتي إلى حضراتكم لطلب الدعوة والتبرك والإذن. تبارك الله. هذا هو بكلمة وجيزة بهذه السبب جئنا به، ولكن يطلب منكم الدعاء البركة في هذه الأمسية، أن يكون ميمونا باركا. تبارك الله. نحن كلنا فرحانين بمقابلتكم بهذه الوجه المنيرة. بارك الله. وندعو لنا البركة، وندعو لنا أن نكون من خاصة أحباء جدكم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنكم من أخصائي أحبائي طلاب وتلاميذ سيدنا شر الله، وأن نحيا بالطريقة ونموت به ونحيا مع جميع الأسرة والأبناء والآباء بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. تبارك الله. والله يعرقلني المحبة حتى لا أستطيع أن أبث ما في داخلي من الكلمات الميمونة الطيبة الذي أعطانا الله بها الوالد والعم أحمد المنصور عبد العزيز. ما شاء الله. دمتم في حفظ الله ورعايته، أيدكم الله ونصركم. تبارك الله. تبارك الله سيدنا. هذا هو الكلمة باختصار. ما شاء الله. الحمد لله. وهذا والمحاضرة هناك أساتذة ودكاترة هم الذين يقومون بالمحاضرات. هناك 4 أشخاص، منه الأستاذ باب مختار كبه، وكذلك الأستاذ الدكتور محمد بشير نقم، وكذلك الأستاذ الجامعي عبد العزيز كبه. ما شاء الله. وكذا الأستاذ الجامعي جيبي جخته، وكذلك هم كلهم من المشاركين في الخطابة والتبليغ في هذه المحاضرة. جيبي جاخت هذا هو متخصص في علم النفس. تبارك الله. كثيرا ما يفعل محاضرات وكلمات في التلفزة السنغالية. ما شاء الله. تبارك الله. وكذلك دكتور مبيشام معروف هو في إذاعة في إذاعة أي راديو. دكتور مبيشام. تبارك الله. ما شاء الله سيدنا. تبارك الله. هذا هو. وكذلك يدرس في جامعة الشيخ عنتو جوب إمام بيتشام. هذا ما شاء الله. هو كذلك من الخطباء الذين ستتناولون الكلمة في هذه. ما شاء الله.
شريف رضي الله تعالى عنه سيدنا. هذا هو الكلمة. تبارك الله ما شاء الله. دمت في حفظ الله ورعايته بإجزاء. الحمد لله. يتمم النية إن شاء الله. أمين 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 سيدنا. أمين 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 أمين. نسلم على الجماعة. sang bi nee na mi ngi leen di nuyu ku ci nekk ñi fi teew ñëpp mi ngi lay nuyu dina wàcc seen wàccuwaay tabaarakallah. mu ni ku ci ne mi ngi lay taw di la jox tamit di la xooli bëtu xalifa bi Serigne May si Pape Serigne Mbaye Mansour. mu ni ba tey mi leen di xooli bëtu Serigne Maodo dina xooti bëtu Pape Mansour Abdoul Aziz nee na ak njëpp Al Hadj Malick yëpp mi leen koy xoolee dina wàcc seen wàccuwaay boobu tabaarakallah macha allah. nee na mi ngi leen di dalal ngeen dal seen kër xam ne fii seen kër la seen bërëb la. nee na kontaan na ci kàddu yi ñu ko jox ba mu dégg ma tugg taataan ko kontaan na ci tabaarakallah. mu ni yëngatu bi ñuy yëngatu ak lu mel nii di ko def ngir diine ji ba ñëw fi ci bis bi kontaan na ci tabaarakallah. yëngatu xam na solo trop macha allah nachataat yi tabaarakallah. wallaay mu ni rawatina nag ñu di ko def ci kàddu Pape Mansour mu ni Pape Mansour mu ne xamante naa moom bu yàgg a yàgg moom ci mag ñi la bokk tabaarakallah macha allah. mu ni waaye carte bi mu ni na incha allah ci mu ni yàlla dina motte lépp dina sotti incha allah tabaarakallah. mu dina ci am réussite totale incha allah tabaarakallah. mu ni dañ ko def tàmbalement boo xamante ni. mu ne xam nañ Pape Mansour waaw mu ne Pape Mansour gis nañ ne waxam lépp dafay yaatal ci tariqa yi ci diine ci lislam ci mbokkoo lépp moom lañ ko xamee ak kàddu gu rafet lañ ko xamee tabaarakallah macha allah. waaw kay mu ne daje yu mel nii ak jotaay yu mel nii soxla nañ ko ci biir Sénégal jamono bi ñu toll tabaarakallah ma wallahi sidna. mu ni lépp lu dajale njaboot sidna Cheikh di njaboot di dajale taalibe yi loolu jamono bi laaj na ko baax a baax tabaarakallah. mu ni kii dafay kontaan ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. mu ni te fekk loolu muy kontaan lépp suñu intérêt la ñun ñëpp ñoo bokk intérêt bi tabaarakallah macha allah. mu ni tàqalikoo amul benn solo amul njëriñ. mu ni amul njëriñ boo ci mën a am tabaarakallah ci tàqalikoo amul njëriñ bu ñu ci war a amee tabaarakallah macha allah. mu ni yàlla def munaasaba bi mu nekk sabab boo xamante ni moo dina dajale baat yëpp mu nekk benn baat dina dajale xol yi ak yéene mu nekk benn yéene. mu nekk daje yoo xamante ni dina yokk xam-xam dina ci yokkee am nañ ko ci yaakaar xamante tamit dina ci yokk ak relation yi tabaarakallah. mu ni yàlla fay leen yu barkeel ndaxte li ngeen ko boole ci mbir mi fa anta ahlun la wallahi sidna. mu ni mi ngi ànd ak yéen ci yëngatu bu ngeen def rek na la woon sang bi nee na Chérif nee na mi ngi ko ànd ak yéen tabaarakallah macha allah tabaarak amin mu ni yàlla fay suñu aadu yëpp tabaarakallah. mu def ko liggéey boo xamante ni Seydina Cheikh dina ko nangu dina ko gërëm yonent bi dina ko nangu dina ko gërëm tabaarakallah. هذا ما نتمناه تبارك الله كما قال الحاج مالك كما قلت الآن النبي لابد من نكون حبلا واحدة جماعة واحدة. إني يقول هناك إني مواخ لجميع الطرق أخوة الإسلام عند المتقي وقال من يفرق الأولياء كمن يفرق الأنبياء. ما شاء الله تبارك الله سيدنا. الحمد لله الحمد لله. هذيك هي نيتنا وهذاك الشيء ما شاء الحمد لله سيدنا شيخ والله مشتت امرهم والله وهذاك الشيء يزيد يضعف. waaw mu njaboot Seydina Cheikh mu ni bu ñu yaakaar ni tàqaliku mu ni sàqali su amee rek dañuy gën a néew doole dañuy yonjax. waaw nee na faaw ñu nekk benn kut la benn mbooloo di yëkkati ñëw di tegandoo tabaarakallah macha allah. waaw mun moom loolu la bëgg loolu lañ te loolu la maamam santaane tabaarakallah na nga ñu si ñaanal baax tabaarakallah Seydina alhamdulilah tabaarakallah. alhamdulilah nax waaw mu ni kontaan nañ daal comme da li nga kontaan na daal mu ni yàlla fay ñëpp yiw tabaarakallah.
mu ni fu ci waay mën a jóge Dakar ak Tiwaawan fu ci waay mën a jóge yal na yàlla fay la yiw هذه الخطوات هذو mu ni jéego yi ñuy def مخلوفين بألف خير amin mu ni yàlla na nee na xutba nee na jéego bu ci ne yàlla na ko def ay junni yiw ak junni yokkate bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ama sidna tabarakallah sidna alhamdulillah والله قال محمد بشير نطلب منه المسامحة في تأخير وانتظاركم لهذه المدة الطويلة لا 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 والله ما في حد ما وقت اللي تجوا هذيك هي لازم يخصنا لازم الاتصال مع بعض واو. لازم نكونوا مع بعض amul benn gravité amul tabarakallah nee na xam ne juruf yi xat-xat yi jamono moo ko waral tabarak دار واحدة mu ni kër gi yëpp mu ni ñaari kër yi benn kër la waaw nee na amul tardement amu ci tabarakallah waaw إذا شفناكم نفرحوا macha allah mu ni suñu kum ci gis dafay kontaan ak nag mbégte comme niñ koy gis di kontaan di mbégte ci moom tabarakallah يزيد الخير amin yàlla fay tabarakallah sidna amin sidna amin jërëjëf shukran jazakallah xeyran labbay rahmaani rahim xam naa ni li ma ci yokk lu bari lu dul rek mais sant ak sant sunu borom ndax lii fi taxaw lépp comme yàlla dafa def ci ki mu jógee di sëñ Mansour mi dañoo bari lu ñu boole mi xam na lu muy wax te li ma gën a ñor da ngeen ko dëkk génne sànq parce que mooy xam nañu réew mi te dafa bokk ci ñun it ci sunu taxawaay loolu da cee mas a bokk mun naa ni Sénégal lu ko dalee 2010 11 bu may taxawal na observatoire am lu ma wax defe naa bi ñu demee dialogue national ci biir am na yu fa génn alhamdulilah rabbil alamin ba nit ñi xamee ñoom ñooy ñan parce que loolu rek la woon ñooña mag ñi ke leen di plaider du fii ci kaw suuf ke leen dénk loolu moo leen di waxal moo leen di défendre la waaja waxoon na lil kaabati rabban mooy ndonoy mag ñeeg seeni yëf yàlla la zahir bi nag nun ñii la magum jëmm mu say waajur ak say nangam bàyyi fi nangam defe naa ne bu ngeen ma dégloo ci appel bi am naa lu mu wax tey boo doon jël réew mi laa ni Sénégal c'est important bu dee julli ni ak 90 ou plus pour cent ay këri diine la ñuy wuyoo ci la ñuy wuyoo de donc instabilité dalug nit ñi ak diine ak adduna yëpp yàlla ca lal ko ci ñooñ tànk ñooñu bu ñu nee nii rek lépp yolom kon loolu combat bépp fi mu nekk du ci keneen de ci biir kër yi la kër yi ràññee xool ñoom lan mooy seen mission bu ngeen daan déglu appel sama waajur sëñ Ablaye fii boo daan dégg mu naan hymne nangam yëkkati leen mu hymne nangam yëkkati gis nga dafa am loo xam ci gis-gis day nangam mais rëy ci kaw réew mi li muy nangam yëpp ci wàllu tarixa doo génn ñeenti tarixa tijaani kam ni ngeen ko xamee yaatu na lool branche yu bari la xaadire également laa yéen ya murid te nag kan moo mën a taxaw ci Sénégal ba mu daj ni aw ma fenn leen yiw ci kaw yiw leer ci kaw leer lii mooy Sénégal seet leen rek li ma wax kan moo mën a tàllal loxoom ni aw ma nangam fii aw ma nangam fii am wax naa sànq jël moom la nit ni nangam fële man mi wax ak yow personnellement sëñ Babacar radiyallahu taala anhu sama maam la ci sama wàllu yaay yi lu leer doo bokk moom doo bokk même askan ci waalo
man loo ko laal ba ci Maam Abdou sant ñang man sama yaay ñang la sant jóge Jolof ba ñëw Ndangam ñoo dem Waalo Sénégal mu ngi noonu ñëpp bokk lépp kon tànk yi ngeen yëkkati ba mu egsi ba fii macha allah d'abord diine la ñàkk nu ful la mukk ndeem iblis ci boppam mooy si ñeen teg yàlla contrat yàlla may ko waxu malaak nag gaayam yi nit ñi xam loolu ndeem iblis la yàlla ne ko ba mu nii defal nag gis na ci naa waaye teewul nangul naka ci caay-caayam waaw ñu baax ñi nag kon ñun alhamdulilah dañoo bokk ci génération boo xamante ni nag dafa xaw a doy waar parce que kër diine yi di nit ñi war a xam bu baax a baax a baax dina neex lool ngay wax ak ku xam dara ku jàng ak ku jàngantu ak foraatu du benn ak xewit yéen bu ngeen toppoo les années 68 communisme moo xewoon mode la woon ba sax ku ñeeti ñaari égal yi fokk nga nekk ci yooyu dem naat ba leneen it nekk mode ñette ne woon ñoo ñëwaat fii defaat fële loola jeex bu dee ci ay nangam la réew yooyu suux nañu ñu nga ca leneen lanu bañoon sax téyewaat nañu ko kon nun nit ñi dañ doon bañ dara fii dañ doon wax naan islam confrérique jël mag ñeek lanu yor yëpp lu ñu laal ñu ni bidaa la xaraam ceci tey ñaka doon wax ñëpp tey ku ci ne tey li dalal suñu société moom ngay ñaan yàlla mu ñëwaat ci sa bos pour nga am stabilité te lu may wax lu leer lay wax tey am na loo xamante Sénégal yor na ko bu ko doon jaay ci ña doon wax lenn ñooñu jënd ko toog ci pour mën a dem nit nag la nga yor muy dem lu ne jaar fi ba tey mu ni nangam nga sàggan ba loolu wéy yaay seet sa bopp li ci des ndono la fa tabarakallahu mais la gën a dëgëral ngeen ndono li koy gën a dëgëral mooy kër diine yi gis nga le reste amul solo de gis nga këri diine yi tant que ñu ngi demale kër fekkalente di yëkkateendoo di tegandoo ci liy jariñ diine jëkk askan wi fa tabarakallahu waaw la ci des nag faaxidu shay laa yorti parce que am na loo xamante ni déedéet ñun ñi ñëpp comme ni mu ko waxee bitim réew la ñu newoon ak ñeneen loolu yàgg na de ak leneen ku ne la nga man xam nañu ko du réew mi du ay wax yi xew kër yu baax yi nag maa ngi lay wax tey te di maa koy wax di ci gën a naan kër goo fi gis tey ay homme d'état nga fa toog ca kër ga booleeg seen ndono dootul ñu ñuy suuxee ni du ñun ñii de foofa dem fa tabarakallahu ñu nga ak seen ndono waaye nag yor leneen defe naa ni nag loolu moo xaw a yëngal certain kon bu sëriñ bi taxawalee loolu dëgg-dëgg defal na ko kër yëpp te tim nag finalité yéen nag kër yëpp nag genn kër rek la bu dee genn ndab la yàllaa ko moom waaw ñu nangu mukk ñuy dugg nag ci siyaasat farik tasut boo jëlee kii dóor ci kii te baril na aw nit ci béréb ñëw fenn am lu nu wax bu ñu génnee wax ma def ko kee def ko defe ni kër yëpp nag déedéet kon lii mu wax nii parce que doonay mag ñi waxuma la rek la presse ak ñu nekk ci na la sa du dara nga problème bi lii dara mooy lii ngeen def yooyu du dara ay déedéet man nii réseaux sociaux duma sa seetaan lii nangam mais nit ki kër yët nañu gën a sampoot ci wàllu citoyenneté mais mag ñi waaw mag ñi suma Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anhu waaw mais muy ak ñun ndeem ci temps français yi ñu ko mën a jël sa doom yóbbu mais boobu temps ñoom ay tubaab fi newoon nangam nu ñu mënoon a respecter loolu lépp nga laal ka ñoom seen responsabilité la woon nun sunuy magi diine du ñu gis kenn di sëgg waay li gars yi laaj ci réew mag ñi def nañu ko ci fànn yëpp ba mu mat
xamal nañu nit ñi defar nañ seen ruux mais nag participer ci li ëpp solo ci réew tey mooy daluk Sénégal wallahi wa tallahi mi ngi ci këru diine yi gis nga bu ngeen dalee kër yi di nangamante xol yi di demante xol mooy répercuté wu économiquement et socialement ci réew mi diine li muy réy la phénomène de société la diine bu mënula nangam réguler kii ci biir société ban diine lay doon kooku yaa ko tuddoo mais du diine ca yàlla donc nag mag ñi loolu lañ fi liggéey amuñu benn complexe ci war a mën a génne suñuy magi diine kon bu sëriñ bi di sëñ Mansour jëfee lu mel nii yëkkati ko teg Dakar defal ñëpp ñi ngeen fi tudd muy Abdou Aziz muy kii ak Abdou Aziz Kébé et l'autre Mbaye Thiam xam naa ko parce que man ñaari yoon bu ngeen amee seetlu booba soo bàyyi Seyd Abdou Aziz Al Amin moo fi ne am na ñaari nangam yoo xamante ni méridien président ci ay jokkoo ay nangam bari na fa ñaar yoo xamante ni defe naa ne lañ fa bi teewe naa ko ma jox leen exemple bu yéeme dañuy inauguré ci yëmbal booba temps sama maam El Hadj Abdoul Aziz Sy radiyallahu taala moo fi nekkoon Serigne Ablaye ak Bayraan bi ñu ñëwee ci xew bi góor gi def nangam mu jox Serigne Ablaye ni ko bàyyi foo nekk du ma wax maa bañ Serigne Abdou moo ko wax ci boppam ni ko Ablaye mani fu l'islam ne da nga am droit da ngay wax lii nakam naa ko man mi wax ak yow nekk naa école fédération réunion benn samedi defe naa sëñ Ahmed kii bu Omar Sy bu Pikine Alaaji Abdou radiyallahu gis nga lu yéeme école ñuy réunion mu jekki téléphoné diw ni ko nangam ni ko dama laa bëgg a yóbbu demal béréb sàngam pose première pierre boobu dama bëgg a yow nga def ko mu ni ko nangam mu ni ko fan nga ne mu ni ko dañu nekk ci réunion fii ci nangam mu ni dafa am ñoo fi nekkal mu wax mu tudd ko mu ni ko àndal kooku man te boo sëñ Abdou nga billahi xam nga kooku xool fa mu ne ni ko diwa nga fa mosuma nangam mu ni ko kan doomu ko àndal ak moom ak ñeneen keroog maag sëñ billahi sëñ Abdou dund naa lii kon lii da ngay xool kilifa gu day noonu ak fa mu ne ak kóolute ga mu am ni kii la yónni muy nangamu nekkal ka Pikine ak département bi ma am réunion bu ma bokk nekk ca mu yéen ko nangam mu ni ko nangam mu lim ni ko di mu ni ko ànd leen sëñ Abdou def na lii boole te nag noonu la nu mel ak ñëpp kon lii dañ koy rafetlu di ñaan sunu borom ci ak mbaaxam yàlla na ci yàlla def tawfiix najaa bu am solo te dañ ko ci yaakaar nag ndax ay xol ñoo nekk ci nangam lii dafa ñëw bu baax ci waxtoom ci leneen faut que nit ñi nag sentir ni ay nous sommes là na ñoo xamante ni yaakaar nañu ni ci seen dund mooy kër yi di defante nii mooy seen bëgg-bëgg parce que laal na ñëpp muhaawalaat yaa isa ba faashila ma amatuñu fuñ dem jël kii dóor ci kii dóor ci kii dama ne gis nga biir dialogue national avant sëñ Mansour fekk dafa tukki maak sëñ Badawi tukki man ak ñaa bu Kaolack bu kii ñang bu moo doon secrétaire damay fàtte tur bi Bokar ñaa ci këru diine ñoom ñëpp tukki bi ñu doxal bi sëñ bi ñëwee mu ne nangam ma biré ko fii la kii ñëw gis nga affaire bi yëpp muy nekk wenn say te kii xam ne wax wenn say ba ñu ñëwee intérieur ñu ne léegi li ñu jox këri diine man maa jëkkee parole ma ni leen déet la ma wax biir présidence dama ni fii képp ku ngeen yëkkati jiital que muy jóge kër ànd naa ci xam naa li may def parce que dafa am loo xamante ni nit waru kaa nangu nun nan la ñuy mën a bokk ni waaw feneen ñëwaat ñu war a ware ay nangam ku ne naan maay ni kon li ñu déedéet kon loolu rek laay wax ni man mooy message bu ma intéressé mooy nit ñi
nanu gën a téye ma fa tabarakallahu réew mi nag itam am na ci lu mu toog li mu toog bu ñu ko noo bañ dafa am lu fi mag ñi nekkoon bàyyi ka fi tegu ka fi te gënuñu leen intelligent te jigiñ nanu yàlla képp kër laa ni gu yore responsabilité fépp foo xamante ni fitna te bu laalee laal ñëpp al fitnatu naima laana allahu man ay xasaanu loolu yonent bi wax kon nag ak lu ko niru am na xeetu projet de société fa muy teere déedéet nee naa la sama njaal benn wax ay yees la ñett gaa yi weesu ko parce que ñenn stratégie la ñu lal bu ñu paree weesu la joggi la dëgg la balaa ñu fay yoogi nag toogal ci nag to joggi leen yow te dem lii laay wax mooy message bu may wax ci këri diine yi na nit ñi gën a def nii ba noppi nag bu ñu fa jógee waaye xobbul watan waaw mais almuwaatana mais yonente bee ko jëkk a jàngale bi muy génn ak yéen gis ngeen ba mu waree def hijra lan la wax dafa waat ci yàlla fu ko gënal nangam mais yéen tim fan leen war a mën a gënal seen réew kon moom ci wàllu nangam citoyenneté moo ci ne te booy xool dañuy xaw a génne ci loolu mooy ni lante bu yàggee yow réew moo war a taxaw ne ca ruux ya di ko defar ñu ne la lay daw ci réew ma bokkoo seetal sa bopp yow muñ koy wax kon loo fi def kon nanu téye sunu diine na mu gën a kawee mais nag itam nanu bàyyi sunu ndono nag waaw nit du échouer quelque part parce que des projets de société yoo xam ne yàqu na feneen def nañ ko fa xool jeex na loolay daw di ñëw ñuy def ay muhamaraat beeg si quelque part yaa ñun tim nag war na noo xam fi ñu teg sunuy tànk kon loolu rek man laay am di ko wax di ñaan yàlla sunu kilifa yu baax yi ñu ngi feddali tim sunu cant sunu ñaan jëme ko ci suñu waajur di sëñ Boubacar Mansour di xalif général fii moom day yàlla dafa def am naa ñu bari parce que man réew mi aw ma frontière maa bañ parce que ci sama deret wax naa leen sànq man dama bokk fu bari te tim nag li ñu gën a tënk mooy diine ji nun bu ñu mënul la defar sunu mbokk lu fi diiney def ak lu ñuy wax nit ñi ñoom ñëpp ku ci ne macha allah bii waa ak ki ñëwee sëñ bi ñëw na ba fii sëñ Maodo am na guddi yàgg nañ lool ci téléphone ak yeneen keroog jox na ma ci njaboot gi même ci kër gi ci ay nangam parce que loolu lépp démb la waaw loolu lépp nag macha allah lu nekk ci man bi ñu appelé 2 jours lañ ci teg Mansour Pouy la sëriñ bi yabal mu ooma yu pënte wunu yu pënte wu da ngay wax moom dañoo bari ci yu bari yu ñu ne bu ngeen amee seetlu Tiwaawan sëñ Ablaye nekk na fi gàmm bu nekk Tiwaawan laa doon Covid bi moo tax te gàmmu boo ne laajee Cheikh mu sëñ Mansour yàlla na yàlla yokki leeram Tiwaawan la dafa am lu ko waral très bien donc yooyu yëpp démb la kon lu mu yëkkati dëgg de ñun lépp ñoo ko yëkkateendoo ñoo ko téyeendoo di ñaan yàlla nag bu leen def lii muy édition ci nangam mais na am jeexital bi mooy na nit ñi di gën di dem di fekkalante di demante di nangamante loolu nag réew mi soxla na ko voilà bureau wa rabitu réew mi soxla na loolu askan wi soxla na loolu parce que nit ñi dañu xaw a dispersé wu dispersé nag bu ñu nit gën a intelligent profito ci mbedd mi defar ay affaire moo tax këru diine mag ñi attention mag ñi yàlla da leen joxoon li ñu am mais amoon nañ stratégie amoon nañ ko de na yëngu bari na yëngu ñi nga bëgg a yëngal waxagoo ko kon nag kalaa lay yëngal ko ba ñu xam ne yëngal nga ko c'est ça mooy dëgg ñun foofu la ñu nekk amuñu complexe ci leen boo demee ba ku la jox nangam nga mën ko diriger
ku la jox jàkk nga yor ko sa baay deseelu la dara. mag ñi defal nañu ko ba pare kon nañu ànd ñun ñëpp bu ñu ñëwee jëlaat suñu réew mu jiitu fi tax fi la ñu yàlla dël jàmm ñu gën ko fee saxal du jàmm yoo xamee zarfiya la nii déedéet jàmm luy jàmm waaw bu ko defee tànk ñun ñu ngi jàmmoo barke alquran gëm naa ni lu bari ci société bi dina jàmmoo loolu la yàlla def allahumma salli ala sayyidina wa sallim. parce que ñi leen di nuyu baax Tall Seydi Tall di leen ziyaara ci kàddu sunu wajur yi ñu fi yebal muy Pape Mansour Abdoul Aziz waaye mu jël ndigal ko ci magam Serigne Mbaye Ndiol Fouta yore zawiya bi ak daara ja ak tamit sunu wajur Serigne Maodo ak tamit magam kilifaam Serigne Mbaye Mouhamadul Mansour di xalifa bi tabaarakallah ci seen ndigal lañ ñëwee ci kàddu Pape Mansour Abdoul Aziz ne la ko ni ko Cheikh waxee léegi mu yebal ni ñun ñi ñëpp say doom say njaboot ak say taalibe ak say soppe tabaarakallah moo xam dañoo jóge suñu kër ñëw ci suñu kër ndaxte kër Cheikh Oumar Fouta radiyallahu taala anhu ak kër Cheikh Hadj Malick benn kër la tabaarakallah du ñaari kër benn piis la boo xam ne kenn mënta woon ni kenn mën leen a tàqale waaw liñ naan shay'un laa yatajazza la tabaarakallah mu yebal nag doon la di Pape Mansour Abdoul Aziz yebal ñu pour ñu nuyu la di ziyaare di feddali kóllëre gi ak mbokk ak cofe gi tabaarakallah di sant mi ci taxawaay baax a baax ndaxte lépp luy taxawaay ci usra bi yaa ngi koy taxaw ci biir bi na mu gën a mate yaan yàlla defal la jàmm ak salaam bi jaay seen Ahmad yàlla sàmm yàlla àllin tabaarakallah liñ naan dafa nekk zurriyatun ba'duhaa min ba'din la mission la boo xamante ni du ngeen wàcc mukk te tamit yàlla na yan bi gën a yàgg la ñuy wax tabaarakallah dafa sama benn wóojur bu baax daf ma daal ni ma du ma ne yàlla na yan bi oyof mu ndaxte oyof ñëpp ko attan waaye dama naa yàlla na diis te yàlla jàppal leen tabaarakallah tabaarakallah Tall Seydi Tall di la ziar di la wàcc sa wàcc waay baax a baax tabaarakallah di am kontaan ak mbégte bu rëy ci jëmmanteeg yow tabaarakallah Cheikh Hadj Malick lépp lu mu am Cheikh Oumar Fouta radiyallahu taala anhu nee na sax ci bam la mu ñuy jàng nee na borom xam-xam yëpp suñu waxee seen i masala ba ko ne tëral la nga tëral ba pare nee na dinaa jàng lépp de waaye nag wa qawlu Cheikhuna Omar mu'tamadun wa mu'tabar su ma ne bay sukkandiku man El Hadj Malick tànn lu may tànn la Cheikh Oumar Fouta yu tëral ca masala ba la mu ca wax man ca laay jàpp tabaarakallah ak képp ku ma yaakaar macha allah kon daal ñu ngi di seddali cofeel gi ak taalibe gi tabaarakallah ak di sàkku ñaan ci biir ak biti Pape Mansour nag di nga xamante ne mbir mi daal le 13 la mu lu ci nekk daal balaa mu ci def dara faaw ñu yow ba ci yéen yégal leen ko tabaarakallah xam ne mbir mi seen mbir la ci biir ak biti tabaarakallah yéen a ko moom di ci déglu seen ndigal ak seen i ñaan tabaarakallah li naa du'a silahul mu'min tabaarakallah moom moo tax mu la mi ci sàkku seen ñaan tabaarakallah di sàkku tamit ci bis ba tamit comme ni ko Cheikh waxee bisu diine ji la bisu tariqa bi la bisu ñëpp la ci wàllu borom xam-xam yi am na ñu fi invité ñu war def ay waxtaan ku mel ni docteur Bachir Ngom da war na fa def waxtaan tabaarakallah ku mel ni Papa Mokhtar Kébé moom mooy nekk modérateur bi ku mel ni Abdou Aziz Kébé tamit professeur Abdou Aziz war na fa def waxtaan tabaarakallah ba tey tamit docteur Djibi Diakhaté daf am na part bu ñu ko ci wax moom tamit tabaarakallah ak professeur Mbaye Thiam tamit am na lu mu ci waxtaani dafa bëgg muhaadaraat yu ndaw yoo xamante ni mooy jiitu guddi gàmm mooy jiitu gàmmu gi waaye nag di wane lu ci nekk daal mi ngi ciy déglu seen mi ngi ciy yaakaar seen ñaan di ci ak seen tawjihaat lu ngeen ñu digal ci wàllu nit ñi su ngeen ko defoon naa su ngeen ko def lu ngeen ko jox rek ci ndigal ak tamit jojjan ñu nekk ci tabaarakallah macha allah taala ñu ngi leen di baax di leen ziar baax a baax mu yàbbal ñu ànd ak Mouhamad Bachir bi mooy taawam mooy sama taw Pape Mansour Abdoul Aziz tabaarakallah mooy taw Mansour tabaarakallah macha allah tabaarakallah ak magam Mouhamadou Moustapha di sama doom Pape Thierno Seydou Nourou mooy taawam tabaarakallah Moustapha macha allah tabaarakallah ndeysaan waa tabaarakallah moom la ànd tabaarakallah ànd ak tamit Mouhamadou Habib sama doom Pape doomu Serigne Maodo la tabaarakallah ak sama bàyyi safeetu mi ngi noonu ñoo ànd tabaarakallah ak tamit président bi nga xam te moo yore fédération bi daayira yëpp mooy Alhaaj Babacar Gaye moom tamit mooy fédération ci loo xam ne nekk moo ànd ak ñun tabaarakallah ànd ak ba tey waaw ñoom ñëwoon waaw nee na njëkkoon nañ ñëw doon indi lettre bi waaye nag sëñ bi pa dañu comme les lettres waaye nag bii nag yéene dema sama tànk bopp wuutuma fa tabaarakallah moom sama bëggoon ñëwal boppam macha allah ànd ak tamit suñu doom bàjjen tabaarakallah alhaaji Medoune Lo yam di doomu soxna Roqaya Malick tabaarakallah macha allah tabarak ànd ak tamit alhaaji Assane Diouf moom tamit njaboot la ci kër gi di jarbaat sëriñ bi ànd ak tamit alhaaji Mokhtar Fall moom tamit njaboot la ci kër gi di jarbaat sëriñ bi tabaarakallah ànd ak tamit sa mbokk bopp sa jarbaat Ibrahima Tall di doomu Abdou Aziz Tall tabaarakallah
way juróom tabaarakallah ànd ak tamit Cheikh Tidiane Gaye bi mu nekk bopp yoon bi tabaarakallah ak tonton Khalifa ñoo jiite mbir mi macha allah ak tamit sunu frère Mouhamed Moustapha Niang moom tamit ñu ngi ci délégation bi tabaarakallah papa daal ñu ngi lay bëgg fu ñu toll di la ñaanal tabaarakallah di la suivre fu ñu toll tabaarakallah xóotawaat yi ngay def yëpp ci diina ji ak mbokk gi ak tariqa bi gis na yàlla def na jàmm ak salaam yàlla na yàlla kàttan yàlla na yàlla sàmm leen tabaarakallah te dëgg-dëgg li yonent yi daan ñaan naan wajaal li wala yéen su nii ni ko maam yi ñaane alhamdulilah yàlla nangu na ko ci yéen yàlla na ko yàlla gën a saxal tabaarakallah te moo di rek ñooñu ba yàlla nangoo lam leen defal moo di wajaal naahum zurriyatan wajaal na aimatan yahduuna bi amrina wa awxayna ilayhim fi al xayraati wa iqaama salaati wa itaa zakat wa kaanu lana abidin ca ngeen nekk yàlla na ci saxal ñun tamit ñu nekk seen ginnaaw moom yàlla bu ñu wàcc seen yoon daal tabaarakallah di ñaan nga defal ñu ñaan ñu nekk dëgg-dëgg soppent sallallahu alayhi wa sallam nekk dëgg-dëgg taal bi Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu nga ñaan tariqa bi ñu dund ci màggat ci dee ci dekk ci ak lu ñu am ak ko ñoom tabaarakallah taal am nañ ci yaakaar baax Seydi Taal tabaarakallah taal jërëjëf tabaarakallah taal waaw moo doon kàddu yi tabaarakallah taal jële ko sama Pape Moussa Abdoul Aziz tabaarakallah ak i magam yooyu macha allah taal jërëjëf tabaarakallah taal dama tër jëf taal tabaarakallah ñu ngi ànd Omar Fall Omar tey mi ngi nii moo yore caméra bi tabaarakallah macha allah asfiya yi tabaarakallah macha allah bu asfiya wa ci Maamad Ndiaye tabaarakallah taal jërëjëf Seydi Taal salaamaaleykum wa rahmatullah tabaarakallah taal ne ki ngeen fi fekk mooy Muntaga Ahmad Bachir ak kenn si doomi kër gi di Ceerno Al Huseynu Li ñu ngi leen di ne bismillah dal leen jàmm wuutu mboolem waa hadara bi ne ngoon bi ak bis bi am nañu ngoon bu baax bis bu baax ne ngoon janga xamante ne njabootu Seydi Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anu dikk si yow ne loolu barke la yokkute la waat yàlla ñu yàlla yokk dooli ñu ñun ñëpp ne bég nañu kontaan nañu si am xibaar xalifa bi dellu si nawaat ne bég nañu kontaan nañu waat rax si dolli mboole mi njaboot ji ñëpp ñu ngi si jàmm ne ñoom kilifa yi seeni jàmm mooy jàmmi Sénégal mooy jàmmi lislaam waat mooy jàmmi waat dariqa bi ne cant ak ngërëm ñeel na borom bi ne njaboot ju mel ni xar kanam yu tedd yi ne xar kanam yu tedd yu sell yi yaakaar ju rëy la si wàllu diine lislaam ne kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne diine si waxumbaane yi ñoom ñooy ŋànk diine ñoo koy yor ne mun nañu ne yéen ay waxumbaane ngeen waaye as muskallaf dëgg ngeen ay kilifa dégg ngeen ne ay kilifa yu mot ñoo fi teew ñoo fi rot si ne doomi aadama nag fii léeg yaa ngi am ay mag yi la féete kaw dañ lay ne tu tànk nga ne cant ak ngërëm ñeel na borom bi hadara bi luy continuer la luy wéy la ne Seydi Mouhamadul Mansour li mu bëgg a def te sumb ko yàlla nañu yàlla may ñun ñëpp ñu naalandoo ko ne suñu ne kenn hadara bi gépp ñoo ko bëgg a def ndax hadara bi yëpp ñoom ñoo fi nekk ne yàlla ànd bi yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a rattax ne kilifa gële yebaloon ngeen ko fii mu ñëwoon fii semaine bale passé ne loolu kott doyoon na waaye nag ku baax lépp lu mu def si mbaax da koy xeeb kilifa ji dajale njaboot ji yëpp ñu daal di ñëw si kanamu sëriñ bi ba ñu mun a gisante ñu ñëw tamit si seeni kër
ne loolu day dolli yitte si doomi aadama ne li ngeen wax daan nañ ko def daa iman depuis si jamono Sayyidi Alhaji Malick Sy radiyallahu taala anu ne loolu dafa nekk continuité dem di wéy di dem ne boobee ba naga ni Alhaji Malick mu ngi mel ni doomi aadama bi nekk si toolam picc yi bëgg faagagal sa tool nga nekk di dàq picc yi ne Alhaji Malick daa iman ni ngeen mel ak melokaan bi ngeen indi noonu la meloon mboole mi tamit xulafa yu ko wuutu moom Seydi Alhaji Malick ni mu meloon ñoom tamit noonu la ñu mel ne Mawlaana Seydi Cheikh Umarul Fuuti radiyallahu taala anu moom tamit noonu la meloon ak ñeneen ñooñee ñëpp lan mooy seeni taxawaay mooy mu ñu daal di sàmm wottu toolu lislaam ñoom ñëpp dañu nekk di wutal kaaraange dariqa bi ne dariqa wasadiya ne dariqa bi amul lii ëpp na amul tamit lii tamit sànku na ne li ngeen wax Seydi Sy ñi nga xamante ne dañu ñëw ngir jël li fi nono mag yi bàyyi woon wuutal leneen indi beneen système ne loolu yàlla nañ si yàlla musal ñun ñëpp ñun tamit li mag yi doon def ñun tamit loolu la ñu war a def ndax mooy suñu ndono ne ñu wottu si liñ si war a wottu li nga xamante ne moom la ñu mag yi bàyyal di suñu ndono ñun ñëpp tamit ñu am si bénéfice waaye lépp lu ñu waroon sàmm mag yi ñoom def nañ si liñ si war a def liñ si war a sàmm nañ ko ne li des mooy ñun tamit ñu tegu si yoon bi rek ñu jaar si ne dariqa bi lii ñu jàng si jawahirul maani ak rima bu maam Seydina Cheikh Oumar jamono népp nu mu doxee rek doxel noonu ne ñoom kilifa yi dem nañu si seeni jamono ba ñi leen wuutu tamit ñëw ne ñi yàq di faagaagal am nañ système bu ñu indi ñun tamit am nañ système bu ñu yor système bu ñu munti indi ngir faagaagal ñu faagaagal suñ njaboot am nañ système ñun tamit ne dariqa bi dariqa xam-xam la dariqa tamit ay ñi nga xamante ne ay diplomatie la ñu xam ay intellectuel lañu ne loolu ñun ñàkkuñu ko ay borom xam-xam ak yi borom xel ñàkkuñu ko no kon nag génération bi ñu tolloo ñun ñoo war a taxaw si loolu xar si suñuy tànk tubéy ñu daal di dimbali kilifa yi am na fi ngeen mën a dem yéen ñii foofe mag ñi mun ñu fa dem am na ñi ngeen mun a jaakaar lool ngeen wax ak ñoom te mag ñi mun ñu jaakaar lool ñooñu ba wax ak ñooñu ne mbir mi tuutiwul de ne yàqkat tuutiwul léeg-léeg ki yàq day ñëw boor bi nga xamante ne doo ko foogee fa la lay ñëwee fa lay jaar ba yàqal la ne suñu yàqee mbir mi ba faagaagal ñu gàcce ji bu boobaa ñu ñoo koy desee yàlla nañ si yàlla musal te incha allahu taala si barke mag ñi duñ ko yàq duñ ko mus yàq benn yoon ne yàlla defal dogal rek ba lii ñi ñu ñëw ngir faagaagal ñu ñun téemee ñu mun si taxaw def si xidma
ne alhamdulillahi yàlla na leen yàlla dimbali si loolu jàppale leen si jàppale lislaam bi waa dimbali lislaam yàlla dimbali dariqa bi jàppale ñooñu dariqa bi mboolem duruqu suufi yi yàlla na leen yàlla jàppale ñoom ñëpp alhamdulillah yàlla nañu yàlla may jàmm ñun ñëpp Ceerno nee na bég na kontaan na si seen teewaay si ngoon ji ne bég na lool kontaan na lool si jàkkaarloog seen xar kanam yi ne soo leen dëppaatee mu ngi nuyu kilifa yi di leen ziyaara di leen wàcce seeni wàccuwaay yàlla nañ yàlla dimbali ñun ñëpp ba ñu fekkee bis bi ak jaamati ànd ak tal ne Ceerno Mansour tamit ku baax la wax dëgg yàlla ne foofu saf faf ku yàqu amu fa ku bon amu fa kon nag comme que tey ay bi ayam la ñuy wax rek moom ku baax la waaye ku baax amul foofu si yéen ne jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf